ayca mbokk yi deuxième combat de la soirée dox ci diggante Saka ak kat bu Touba Toule Ada Fass bu Touba Toule wallaay Ada Fass Saka ak Ada Fass man sañsa laa dëkk nga ni lan non jili mën ngaa sañsa nag jili man ci sañsa laa dëkk xoolal dàll yi ak xeetu pile bi nga sol ak dàll yi ak service bi ba génn non doo moromu ay xalil taala kenn du yow non moromu xalil waay ndeysaan ñu ngi ci ña nga ca Saka ak Ada Fass bu Touba Toule Saka moom moo jóge dóor rakk la ci Tafa Mbeur moom nga jàkkaar lool Ada Fass moo la woon ginnaaw ndeysaan arbitre bi sifflé na Saka tàllal na loxo bi léemu na Saka tàllal na loxo bi Ada Fass mu ngi koy déglu Ada Fass na mbëru séeréer la mooy nduru Saka mbokk yi moo ngem lu buloy rakk la ci Tafa Mbeur gisuma mag jatay waaye France gamu ne xel ma dalatul lekkatul naanatul boo koy seetaan ni ngay yëg moom bu la seetaanee noonu la yëgee arbitre bi atte waat na waxaat na ñoom ñaar deuxième sifflet ndeysaan deuxième sifflet Saka moom nga jàkkaar lool Ada Fass bu Touba Toule moo la woon ginnaaw ñoom ñaar kat mooy njëkk a dóor kat mooy njëkk a song Saka ak Ada Fass Saka Ada Fass cokkaas na Ada cokkaas na Saka ak Ada Fass bu Touba Toule Saka ak Ada Fass bu Touba Toule ña ngay lewaatoo Saka ma ngay déglu Ada Fass cokkaas na ñoom ñaar ñëpp boo leen xoolee macha allah seeni taxawaay rafet na waaye ndeysaan Saka taxawaayu Garga Mbossé rek la ma jox taxawaayu Garga Mbossé rek la ma Saka jox ndeysaan tey lamba ngook ndeysaan booy ba dugg si na ma nga noonu sura la tudd ma nga noonu ndaanaan la xale ba ñëwati na Ada Fass bu Touba waaw sama sura ñëwati sa doom ñëwati na
waaw li tax mu nekk sama doom mooy gis bëre bu rëy rek bu rafet. loolu kese la nag. ma bëgg ko. waaw ndeysaan da nga maa bëgg xale buy bëre. waaw loolu dafa neex si xale lamb bu ñeme gëm boppam. loolu dafa neex si lamb noonu la mel na moom Sura dëmm la. dëmm pire gi. waxoon naa ko de ndeysaan Babacar de loolu du ko wax Babacar moo bari yar moo bari teggin ma ne ko bàyyil ma wax. arbitre bi sifflé waat na avertissement pour Saka avertissement pour Ada Fass bu Touba Toule yéen ñaar ñëpp kenn bërewut yéen ñaar ñëpp kenn bërewut ay ca ñu ngi ca ñoom ñaar Ada Fass bu Touba Toule ak Saka ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi ña ngay lewaatoo ñoom ñaar ña ngay lewaatoo ñoom ñaar Ada Fass ndeysaan cokaas daw na jëli ko Ada Fass daw na jëli Saka seen na ko tëru ko Ada Fass Saka ma ngay dóor ci suuf Ada ngay dóor ci suuf wala Saka ma ngay dóor ci suuf Saka dóoraat na Saka dóoraat na ma ngay dóor Saka ngay dóor ma ngay dóor ci suuf plaqué na ko mu bañ ma ngay dóor Ada ngay fayu su doon maay Ada du ma fayu Ada su doon maay moom du ma fayu Tapha Mbeur ak Ada Fass bu Touba Toule ma ngay dóor Saka ngay dóor Saka lu mu bëgg a def am na lu mu bëgg a tànte baaxul Ada nga koy jàpp Ada fa mu ko jàpp baax na tegal 16 daan na ko Saka daan na laa ilaha illallah rakki Tapha Mbeur ba daan na gaañu na ci tànk Saka daan na gaañu na ndeysaan gaañu na tel tànk ba ñu jël la mu bëre dafa rëy ndeysaan tànk ba ñu jël la mu bëre dafa rëy Saka daan na ndeysaan Saka daan na gonek Parcelles la waaye jeex na tàkk suma simee jox la ndeysaan merci ndeysaan ma nga noonu daan na xale bi ndaanaan la rakki Tapha Mbeur ma daan na Mbappé may ma programme rakki Tapha Mbeur ba daan na waaye xale ba dugg si na waay ay waay sura ngoog waay rakki Tapha Mbeur ba daan na Saka daan na jël bu rëy waay ndaysaan lamba gi ndaysaan Khalil jàpp na loxo bi jàpp na tànk kii deseetul dara di Saka deseetul dara di daan jàpp tànk ba daan jàpp loxo ba moo tax mbër bu daanee gaañu sax ndam la ndaysaan kii gaañu na sévère ko jël si kii gaañu na lii gaañu na ndaysaan gaañu na sévère bee ko jël si ndaysaan gaañu na waaye supporter am yaa ngay fecc te xamuñu ne seen mbër ma gaañu na daa bëgg a jóg ndaysaan Saka ma ngay dem